Barthélémy Diaz moomul Sénégal Barthélémy Diaz il est un citoyen comme man ak keneen ñu bokk Sénégal bi bu toogee ci seen onde yi yéen fii wax fa la mu fay wax yu rëy yooyu bu ñëwee toog te nga xam ne fii Sénégal dañ fee fal benn nit muy président de la République fal fi gouvernement boobu am ay bànqaas yoo xam ne ñoo fi nekk di war a mën a aar nit ñi donc bu ñu gisee benn doomu àddama bu toog ci seen onde yi wax fa la mu fay wax di menacer nit ñi dafa war ñu taxaw pour jël sécurité ñi nga xam ne ñooy ñëw voter lu mu bañoon mooy que ne nit ñi bañ a ñëw voter moom la muy def na ko ba pare fraude bi ngay wax moom moo ko njëkkee parce que nee nañu moom li ñu tàmm mooy que ne moom la nga xam ne que moom la def na ñëpp moom lañ def parce que moom dafa sàcc ci élection yi sàcc boobu nag mooy fraude bii ngeen di wax mooy que ne dafa dem jël ay nit yu fi dëkkul mu indi leen fi am na ñoo xam ne ñu ngay liggéey ca biir mairie bi dëkkuñu fi mu ñëw indi leen fi te yu leer naññ nañuy wax teg ko muy nekk ay preuve yu leer naññ te bés ba dinañ ko taxaw ak moom ñu réglé ko sénégalais xamul ku tooñ ku fayu la xam c'est normal que président waxuma sax président mais ministre de l'intérieur par ay démembrement am ñu jël pour sécuriser tout citoyen bu jógee këram war a ñëw voter ñu voter ci jàmm ak salaam te gis ngeen ne looloo am moom da ngeen ko gis mu ñëw voter ci donc c'est lui qui a manqué à son acte citoyen. dañ nekk ci Benno Bokk Yaakaar man mii di wax ak yéen je suis du parti socialiste donc dañu nekk jàppante ak Benno boobu ñu bokk ndey bokk baay pour liggéey Sénégal moo ñu ñor ñi nga xam ne que ñoom dañu liggéey pour seen bopp liggéey pour seen poche bopp lu ñu nga seen nasu bopp ñooñu gis ngeen tey lan la leen yàlla may ci ay résultats donc nag ñun nag li ñu soxla mooy ca cappaandaw ba incha allah 2019 ñu may le président de la République son 2e mandat au premier tour loolu nañu nekk di liggéey foofu nañu jëplu fu mu ne législative yi moom wees nañ ko